nga xam ne foofu la jaar ak yonentam yu bëree bëri teg leen ay nattu gis nga wa is qaala rabbuka am na feneen bi mu wax ak Moussa ya Isa a anta qulta linnaasi ittaxizuni wa ummiya ilahayni min duni qaala subhanaka maa yakun li an aqul ma laysa li bi haqqin in kuntu qultuhu faqad alimtuhu ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bihi an u'budallaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhi shahidan ma dumtu fihi falamma tawaffaytani kunta anta raqib alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid maanaam dafa tontu suñu borom tontu lu leer naa ñi su ko suñu borom ne Isa yaa waxoon ñi ne yow yàlla nga Aysa nañ toog na junni at waxut bi ko suñu borom laajee loolu yama xiyaam junni at yoo xam ne du mën a wax suñu borom dabaatal ko ci yërmandeem ni ko tontul mu doog a mën a tont ni ko xam nga ni sax waxuma leen ko mosuma leen wax loolu benn yoon loolu dalay wan kawe gim kawe ak bi ko wala ma daxala Musa li miqaatinaa wa kallamahu rabbuhu qaala rabbi arinii unzur ilayka qaala lan taraanii walakin unzur ila aljabali in istaqara makaanahu fa sawfa taraani falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa arra Musa sahiqan falamma afaqa qaala tubtu maanaam Musa bi mu ne suñu borom dama laa bëgg a gis ndax boobu doon digg kàddu yi neex goo xam ni bépp yuq wala yuur wala bën bu nekk ci yaram wala kawar yaram wala sidi day yëg neex gi neex wax ak suñu borom neex mu ni suñu borom wan ma la suñu borom jàjj goo xam ni ba mu feeñoo xeer wi ni ko mënoo maa gis de waaye xoolal xeer wi nga xam ne sax boo jàngee tafasir yi ay tabar yi jàng tafsir ibnu abbas wala yooyu dañuy wax ni lantaraani googu lu ci suñu borom jublu maanaam ñoom ci seen taawilaat wax ni lantaraani mooy doo ma gis lu da ngaa faatu wala bët laa tuddikul absar wala lu yuddikul absar la ko jublu wax mooy bët yi du ma gis quoi waaye dinaa feeñu xeer wi bu dee xeer wi toog na fi mu nekk mooy montagne bu rëy mais yéen saa salaam moom bi mu koy misaal dafa wax ni dafa misaal mel ne suñu borom dafa mel dafa jël baaraamam bi nga xam ne mooy ibham mooy baaraam bi ñuy taaya moom la jël mel ne da koo nit ci kii bi tuuti rek waaye ba mu ko ci tegee xeer wi ni till ji mu def écrasé moo tax Moussa daanu xëm nga xam ne kon suñu borom moom lu kawe la kon nag bu may indiwaat waxtaan wi fii na nga xam ni teg naa ni ci wàllu ñuy màggal doomu aadama wala ñu koy sujjootal wala ñu koy joxe yenn ixtiraam yi nga bëgg a wax ni dañ koy teg place yàlla wala dañ koy jaamu ixtiraam bokkul ak ubudatu jaamu moom teg ko ne yàlla rek lañ koy def moom jaamu yàlla rek lañ koy def yii ñuy jaamoo itam ci yàlla rek la jëm moo tax ñuy wax ni suñu borom li mu séddale teewul daa wéet ci nguuram gi ndax tey bu dee ci wàlluk sant dafa indi ñaari baati sant benn bi mooy alhamdu mooy taxmid duñ ko defal ku dul yàlla alhamdu li diw kenn du ko dégg alhamdu moom lillaahi rek wàllu yii ñuy jaamoo yàlla yëpp tamit noonu muslu yi tamit ci yàlla rek la ñuy muslu baatu a'uuzu boo dégg a'uuzu billaahi nga cay teg bismillahi rahmaani rahim bismi doo fa dugal turu keneen di ci teg rahmaani rahim laahu rek nga fay dugal akbar allahu akbar rek nga sañ a wax diw akbar doo ko wax man nga wax nag amruhu wa azimun wala la nangam tagge ko leen waaye allahu akbar moom diw akbar ana rabuk yooyu yàlla rek ko moom laa hawla wala quwwata illa bi diw déedéet illa billahi rek dangay gis baatu uluhiyatu bi ni muy gungee wax jooju nga xam ni kon lii munazzahun ani shariki lii kenn mënu koo boole ak bokkaale moom kenn xalaatu ko wala ko def ak dof rek ko yóbbee waaye tey bokkaale ak yàlla dafa am ñoo xam si loo xam ne bokkaale yàlla fekk dañoo desee xam dëgg-dëgg tawhid sunu borom rububiyatu moo ko mayee bu ko mayewul woon du bind sax doomu aadama du ko may xel du ko may ndax yu yëpp ay bagaasam la moo ko moom wa ja'ala lakum sam'a wal absar yooyu moo ko maye ñu naan léegi diw borom nag ak meew wala diw borom tuba wala diw nangam rabbu kulli shay'in mooy kenn la mooy yàlla waaye moo la may moo may kii mu njool may kii mu gàtt kii moo ko may alal ju du jeex kii moo ko may askanu rafet kii moo ko may nangam kii moo ko may nangam moo may yoon sa ay salaam mu doon ab yonent bi gën ngëneelam gi moo ko may moo seet nii ci iraadatoom ba mu neex ko moom suñu borom inna allaha yaf'alu ma yurid mu jël ci iraadaam gi sàkk koo xam si mooy gën ñëpp loolu ci rububiyatu la kon rububiyatu googu tax tey ñu ñëw naan diw aka bari baatin aka jubóog yàlla nga naan bàyyi leen bokkaale loo xam si lu mu wax yàlla def ko amul déedéet bul wax loolu yàlla day maye loolu lu tax nga jàpp ne yàlla mënut a maye loolu suñu borom su amoon lenn loo xam si danaan munu koo may jaam am ko ci maqaama da nga naan kon est-ce que mat na yàlla waaw kay kon bu ab jaam gaaw a xuus ci lu yàlla may nit ndax moom lii mu mayoon Aysa tey Aysa di dëkkal ay néew di ko may
muy yoraguma di ko may moom Aysa bu nit ñi ñëwee wamaay li ñu tadd xeer li ñu denc seen suuf gaal ya ñoom ansaar yu ne yi mu leen koy wax moom Aysa di bind picc di ko ëf muy naaw di raay gumba muy gis ak yooyu loolu lépp bi isni lay def bi isni ba pare suñu boobu ne in huwa ila abdun an'amna alayhi lu may ab yonent day wax ni kooku de ab jaam la rek maa ko may yow nag kon bul ñëw gis koo xam si yàlla la neex mu am ci yàlla lu doy loo xam si nit ñi dañ koo seere di faj ay nit ñu mënta am doom mu defal leen ñu am doom ay nit ñoo xam si bi ñuy ñëw daanaka àggunu fenn dañuy saw seeni tànk mu def leen ñu àgg ci yàlla yow ngay ñëw naan lii xërëm la wala yooyu yaa ñàkk xam yàlla dëgg yàlla day maye loolu bul weddi ni day maye loolu xool li may nañu yonent si ay salaam ci ay tax ay xasaay ay jagle xool li may picc yi dox ci kaw air bi duñ am circulation xoolal lim may malaaka yi lim leen defal xool lim may yonent yi xool bul ñëw nag kon te moom doomu aadama la gën a fonk ci lu mu bind kon bul ñëw gis nit amee ci prestige amee ci yàlla lu tax nga gis ay moromi baayam di ko takkal ndigg di ko liggéeyal wala yooyu ngay weddi naan déedéet lii moom nangam boo ko weddee daa xamul dara mooy yow ndeke xamoo yow tur sunu borom googu nga xam ne mooy an-naim aji xéewale ji ak wahaabu mayaakoon beeg yooyu kon ndeke yow loolu xamoo ci dara te loolu lépp laan la ci rububiyatu dong la waxuma la ak uluhiyatu waaw kon Cheikh Ibra bu ñëwee Cheikh Ibra moom ba mu ñëwee foofu jàngale melo woowu ñu war a am Sëñ Tuubaa ni ma ko waxee woon rek sunu borom a ko njëkkoon a tàmbali moom loolu jëf ko digganteem ak malaaka yi soo jàngee nga xam ni fi'alul awaamir maanaam laa yaxsuuna llaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun ñoom liñ suñu borom digal rek ñu jëf ko ñoom malaaka yi duñ mooy ndigal suñu borom bindul malaaka ci melo woo xam ni day xam leneen lu bokkut ak jëfe ndigal xamul loolu malaaka xamul mooy malaaka xamul binduñu ko sax ci bindaluñ ko sax am pay comme ñu naan góor lañ laysu sukuuran laa wala hum yaakuluun wala inaasan laa wala hum yasrabuun ñu ko suñ waxee duñu ay góor duñu ay jigéen xamuñu ay bànneex yi nga xam ne suñu borom bànneex bi ñuy tuddee shahwatu mooy bànneex bi nga xam ne dafa nekk ci lekk nekk ci nelaw nekk ci ku sonn di fuddatoog nekk ci ku yeneen ak yeneen yi nga xam ne doomu aadama koy utiliser ñoom malaaka yi amuñu loolu ñoom xalaawa lañ am mooy bànneex bi nga xam ne mooy am ci nit ki bu àggee ci dayob leer dëgg-dëgg di jàng alxuraan wala muy julli ni muy neexee ci moom lu si mi naan habli tilaawa maa xalaawa habli diraaya la dal adaa yi di ñaan jàng alxuraan xalaawa gi ci nekk boobu moom jaam yëpp malaaka yeeg nit ñee ko bokk moom malaaka yi bu ñuy sàbbal seen borom day neex ci ñoom xeetu neex goo xam ne mooy wuutu ci ñoom bànneex gi ñuy am ci lekk wala ñu koy am ci naan wala ñu koy am ci leneen lu mu mën di doon waaye kon gis nga suñu borom day na bind ci taalibe ndax bokk na ci melaw taalibe jëfe ndigal bàyyi tere gis nga nga xam ni ki suñu borom njëkk a duma ñàkk jëf ndigal la ko duma mooy iblis te booba dañ iblis bi nattee xam-xamam xam na ni wàllu yi sax moo ne ëpp xam-xam wàllu yi iblis a leen ëpp xam-xam ne am na benn wàllu bu mas a bind ci ab téere ni doon dugg xalwatu di ñaan suñu borom wan ko iblis di ñaan suñu borom wan ko iblis saa su ne rek nee na suñu borom di ko wattandikuloo ba bis suñu borom wax yu ko maanaam ilham ko xamal ko ni bis sàngam boo demee ba ci bërëb sàngam ci waxtu sàngam ginnaaw tàkku si da nga fa fekk benn waaju toog ci garab sàngam jublu soowu kooku mooy iblis mu ñëw fekk ko mu yor melaw nit nag mooy iblis waaye téye ak weñ di defar ay weñ di daaj bi mu ñëwee gis ko ni ko nit ku ni ko yow ku nu rëbb ki yaa ngi fii looy def nag mu ni ko man de dama nekk di daaj damay defar mbookam mi nga xam ne moom laay ngalaabe wàllu yi ngir doxloo leen ci bànneex mu ni ko yàlla na la yàlla doole alak man baa boolewu ma ci mu ni ko yow dag maa jaral loolu yow kay jaraloo ma toog di daaj sama ñaari bët yi rek ma ne la ko jadd xool la wàllu yi bi doon ñaan gis iblis ni ko yow dag maa tax a juga yow ngay wàllu yi bu ndaw ni ko sama ñaari bët yi de ma ne ko jadd xool la bu la yàlla dimbaliwul nga mooy nga naan ma ndax baa bokk ma ci ñi may daajal ni ko ñi la gën a rëy laa koy daajal nga xam ni kon iblis ponkal la moo xam ci sëñ bi wax ci masaalik ni képp yàlla seetaan ak moom mooy loola moom iblis xam naa ni moo ngi gudd te li ma bëggoon dëgg-dëgg leeral ci Cheikh Ibra
ak bokk taalibe bu ñu koy wax muy ixwatul irada mbokk moo xam da ngeen a bokk maanaam pas-pas te loolu nañ ko doon dundee bu njëkk ak niñ ko dundee nii nga xam ne am na benn téere boo xam si nabza bu am solo la boo xam ni benn mbokk taalibe Abu Madiana Soaybu Thiaw nekk ci Azhar Touba moo ko tënk nga xam ni nabza bu am solo la tuddee ko al muridiyatu aadaabun wa axlaaqun di wax ni murid ak murid mooy ay teggin la ak ay jikko ay teggin la ak ay jikko nga xam ni wax na ci lu am solo xam naa danaa ci ñëwaat ba wax ñi Seexul Xadim njëkk a yar génne leen ci école am boobu nga xam ne ñooy ñi njëkk nga xam ni ku mel ne sëriñ Daam Abdourahmane Lo ku mel ne sëriñ Mbàkke Buso ku mel ne sëriñ Daaru Asan Njaay ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall ku mel ne Maam Si Anta Borom Gaawaan wala sax ku mel ne sëriñ Mourou Moussa nga xam ne sëriñ bi ko tarbiyal boppam wala ku mel ne Cheikh Amadou Fadel ak Cheikh Bachir ñi nga xam ne moom sëriñ bi leen tarbiyal boppam nee nañ ci dëgg-dëgg ñii ànd ak ñoom gànnaar ñii ànd ak ñoom ci yéen ku mel ne Cheikh Bachir nga xam ne bi mu ñëwee ci yéen la ko sëriñ bi indi waaye nga seet ñoom nanu meloon ñooy échantillon yoonu murit maanaam ñooy échantillon yi nga xam ni sëñ bi bëgg am murit mel ko ñoom mel nañ ko kon nag murit bi bu mu nax boppam mooy ñee jógee nañ fi waaye teewul yoon wa dafa am nu mu mel ay aadaab la ak ay axlaax mooy ay teggin la ak ay jikko fi mu ne am murit wërta ittewoo àddina xam nga tey képp ko xam si bawoo àddina maanaam bawoo àddina wanoo àddina ginnaaw xamal ni ba léegi man ngaa iñaan man ngaa doon waxkat lu dul dëgg man ngaa doon ko rëy man ngaa doon ngistalkat ndax yooyu yëpp àddina rek ko soxla mooy ngistal àddinaa ko soxla mooy bëgg a am tur xaqiqatul mirai inda man xaqiqatul riya la dal akiyaasi iqaahu qurbatin li qasdi naasi gis nga li qasdi naasi wa huwa la daa imamana al ghazali iksaaru taatin maa al maali li kay yanaala fi qulubi al qawmi manzilatan ajibatan fi rawmi yooyu boo ko xoolee ni ko suñ misaalee ñoom jikko yooyu mooy daanaka ki koy def moom du ci jublu dara lu dul am prestige ci àddina wala mu am aw tur wala mu am dara kon nag ndekete li war a njëkk ci murid bi mooy mu fase àddina ni sëñ bi taggee woon saaba yi ni kaanu ilal uxra sawun tilaaxi is wajjahu darata bi talaaxi ñoom dañoo mel ne dañu woon fëyi jëm alaxira ñoom saaba yi dañu fëyi rek naaw gi jëm ci alaxira di ko jëfal lu baax ak di ko waajal ay wàccaay di wallu ay mburu di taylu ay suusal dégg nga maam di taylu ay cere yooyu lépp ñu jëmee àllaaxira li taxoon ñu man ko mooy dañoo fase àddina waaye àddina day soxna soo xam si moom boo xasee ba boo ko fasewul doo dem ci yàlla doo dugg ca pays ba kon ab murit ba léegi day njëkk a fase àddina ay bëgg ku la tàggat ay wane wook ay jëf loo xam da ngay yooyu képp koo gis mu koy def ba léegi daa desee fase àddina waaye àddina boo ko fasee dëgg da ngay fiix nag léegi ngir dem ci sa borom moo tax sëñ bi wax ne arkaanu baytu jameen xawmi arbaatun bihaa yu asasun bunyaanul wilayaati sumtun fi mu toll ku noppi rek bokkatoo ndax jamonoy wax la ñu nekk waaye nag yow sumtun yow mi bëgg àgg ci yàlla wajuun tawilin ak xiif baadahu shahrun ak fop wa usla ak beru yooyu mu wax na xoolal ci biir jamono ba xam gis nga benn murit boo xam si jéemati na ko wala yooyu liñ sëñ bi doon tere nga xam ni doon wax ne qad jaana an afdalil baraya salla alayhi waahibul masaya in istaghala bi uyubil qalbi bi uyunil xalqi wa qaswatul qalbi bi raddil wa qaswatul qalbi bi raddil xaqi wa xillatul wa kasratu nawmi wa xillatul xaya wa zulmu xiina lam yakun muntahiya xamsu xisaalin yuxbitaatu amali wa saadisun lahu na tuulal amali ne juróom benn jëf yi may bëgg a lim ci yonent sa ay salaam la bàyyi ko waaye bépp jullit boo xam ne amee nga ko rek xamal ni say jëf dañ koy màbb mooy li ngay jëf yomal xiyaam kenn du ko nangu maanaam li nga jëfoon ci àddina yëpp duñ ko nangu te xoolal yooyu ay bëgg nelaw ak néew kersa ak tudd ay bi nit ñi ak tooñ ak bëgg àddina maanaam rëy mébét maanaam gudd mébét di mébét di rêve nekk ab milliardaire un richard boo xam ne day gaare fii ay woto day dugg ci
day doon jet setteuse day am ay jet privé am ay kër. ab murit nu muy nammee loolu koo xam si du yàgg ci àddina te dafa bëgg am àjjana ju kawe daa bëgg su faatoo suñu borom ni ko yaa ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. ab murit nan la war a iñaane yooyu suñ mbay jaxat neen li yomb mooy nga ni ab murit laa te doo ab murit waaye murit dafa war a def tajarut mooy rafle ci àddina mooy ku mu gis day jàpp ni kii ko gën. sëñ bi muy tontu sëñ Pakala ci kii boobu melal na ko fa yooyu mel da caa boole ma nga tàmbalee ci dunaka yaa mahmudu ma insa jalil yasfi muridun wa muridan min qalil in kunta sa'ilan an tasawufi li kay tuadda min sawil maarufi fali tasawufi usulun tu'rafu tisata asya in la daa man ya'rafu awaluha talazumul kitaabi ba mu àgg da caa boole ru'yata a'zarin li kullil xalqi idaamatul weddi li waj ila xaqi mooy na nga gis ni nit ñëpp la gën mooy na nga oyofal sa bopp. nee nañ sëñ Saaliw buur la woon buuru diine la woon ci ñu mënoon loolu sëñ Saaliw mook donga yi gën a ndawee ne am na donga boo xam si sëñ bi di ko masa woo yedd ko ci nangam de sàllaaw kenn du ko def ndonga bi kii ni ko ndonga bi dem ni sëñ bi di ko xool mu ni ko ak sa yére bu ñaaw bi nga sol suñu ni ko waaw waaye yére bi li muy ñaaw ñaaw yow moo dàq jëf ji nga jëf maanaam yow jëf ji nga jëf ba ma woole ni yére yi ma solo ko dàq nga xam ni kum daan waxal boo ko waxee dara ci taalibe wala yooyu sax naan sàllaaw sama mbokk taalibe yi di bokk ak yow loolu melo la ci nit ku am dara ci yàlla du rëy mukk nit ku bu xasee ba am ci yàlla benn leer dootul rëy koo gis ki muy rëy lu tax may kii nii du ma moroomam man nangam koo xamal ni amagul dara ci yàlla day ut waaye amagul ki am day mel ne ni sëñ bi wax fa inni la imun asirul hawa wa aasin walakin ilahi la alim sëñ bi buy wax naan fa inni la imun asirul hawa moom mbàkke yaaram moom sëñ bi di wax loolu suñu borom mooy daa xam ni toroxlu mënta ñàkk ad'u rabbakum tadarruan wa xufiya kon ab taalibe warta diis warta iñaan rawat na nag yii mu waru koo jëmee ci amatu naasi wala nag rawat na nag mu jëmee ko ci mbokkum taalibeem di ko yéene torox di ko jëw di ko iñaane di ko soxore te yooyu jikko sëriñ bi waxoon ni balaa kenn àgg ci yàlla wala ma gërëm ko jikko yooyu day denc ci moom li ma indi woon ci kattan lépp kattanu jubbanti nit ñi la ci jikko yu bon yooyu nga xam ne mooy yóbbuwaate sawara yonent sa ay salaam tamit nee na li ko indi woon ba tax muy xarek samp baatu yàlla lépp innama bu'istu li utammima makaarima axlaaq la woon makaarima axlaaq tey mooy alalu ab taalibe bu ko xasee ba am nag yee ñàkkul dara faalewul boroomi milliard wala borom soxna yi rafet wala yii yooyu yëpp day xam ni bagage yi àddina la te man damaa fase woon àddina aw ma ak moom benn wax man damay duma sama bakkan waaw damaa rey sama bànneex man Sëñ Tuubaa daana wax Sëñ Mbàkke Buso naan ko mittu anfusakum qabla an tamutu rey leen seen bakkan yi bala moo dee bakkan yi rey leen ko fii kon danoo bëgg a doon ay murid yi gën faaw nuy xarek suñuy bakkan yii nga xam ci ay jëfandikukaay yu ñu tere la pour ci laal benn xol bu tilim rek a war a tax ndax lu tilim fii ak mu ngi nekk sa xol entassement boobu maanaam day woowaat leneen maanaam day woo yeneen i moromam moo tax daanaka nga ni ab taalibe laa ba pare di jëfandikoo loo xam ne tey ñëwoo sëriñ bi fekk la ci maanaam boo setee wicc dëgg doo soxla woo loolu maa ngi la koy wax nii nga teg sa baaraam taalibe bu setee dëgg am na xawatul xal bi du soxla woo cigarette da koy gêner sax su setee dëgg du soxla woo naan am ñollu bu setee dëgg du soxla woo jaxasoog ku ko lewul bu setee dëgg du soxla woo iñaane kenn soxla dëgg du iñaane woo jël alali jàmbur du soxla woo jël alali jàmbur bu dee xol bi set na xam naa bu ma ko toppee day guddi rek waaye faaw ñuy soññiwaat seen bopp ci Cheikh Ibra na mu doxee woon moom bu dee bëgg nañoo doon taalibe yi gën donte mënuñu lam mënoon moom waaye nag lim doon jàngale itam li sëñ bi di bind naxju xadaa alxaaj daan ni wa yastawi mubtadi'un wa muntahi fii naf'ihi wa xayruhu la yantahi ni ki nga xam si dafa nekk ci daytalu jeexal teggin du tee naxju mën na koo yar mën na cee jariñu ak ki nga xam si day doog a tàmbali Cheikh Ibrahima bi mu ñëwee noonu la indi mooy dafa indi loo xam si lu waay doyadi ci dib taalibe war nga koo mën indi tamit loo xam si lu waay kawe ci ak taalibe mënoo koo weesu moom ñaar yooyu la indi comme ni sëñ bi bindee naxju nga xam ne bi muy bind naxju noonu la ko layelee wa yantahi mubtadi'un wa muntahi fii naf'ihi wa xayruhu la yantahi loolu la Cheikh Ibrahima indi moom tam noonu la jàngale mooy ak taalibe moom tey jarul jàng ay téere yu bari ngir am taalibe jarul am yenn at yi ngir am ak taalibe waaye da ngay gis gone yi nga xam ne rek ndax da ko pratiquer Cheikh Ibrahima ñëwee théorie bi ak pratique bi la boole day wax ni nangam bokkul ci ak taalibe
waaye da ngay gis tamit mu koy jëfe ci saase nga xam ne da nga koy man moom nit ñu bëri bu daan xëy suba gi ngir nuyu si Sëñ Tuubaa ndax yeewu na ca fajar ca njël balay ginaar ni kurkuréet moo ko xewal daawul doxi duy na ndaa yi ba mu ñëwee Mbàkke Bawal daf ni na waa kër gi Bawal naay soq tey rooti di wal booleeg liggéey di ko joxe lu Bamba wax mu daal di naaw maanaam soq daara ji ni mu toloon seenum njël gi nga xam ne soxna yi dañ ko daan soq nga xam ne tey ku war a aaye nangami fan da ngay teel a jóg nii ngir tàmbalee soq waaye Cheikh Ibrahima moom ba mu ñëwee def ni na waa kër gi bàyyi wal moom man dinaay soq di rooti di wal te boobu machine amul waaye dunduk daara ji yëpp Cheikh Ibrahima koy bojj moo koy bojj foofu ko lay ko wal ko ba nga xam ne jigéen dañuy ñëw rek jëfandikoo ndaa yi moo koy duy ba mu fees yenn ci dongo yi sax Cheikh Ibrahima àggoon na ci di leen fóotal Cheikh Ibrahima leen di fóotal yére ni yor ak di leen utal ay ndimo di leen jox moom Cheikh Ibrahima moom fo ni mu doon utee yàlla maanaam faaw nit ñi jàngataat ko ban xam ni du affaire dof-dof la wala yooyu maanaam nit njaay la ni jar nii ndax bu tegee ci xam-xam boo xam ne nee la fóori yi sax dañ cey gàtt kon noonu mu ko doon jëfee noonu taalibe yi danañ tax fajar gi bii nuy Sëñ Tuubaa dañuy ñëw di seetaan buñ seetaanee bu gisee bu duggee ba ci néeg bi rek sukk wóom yi sajj loos wi làmb poos bi moo xam la muy joxe addiyee nuyoo ko sëñ bi toog te jàmman sante bi kat du bari taalibe yi nag dañ daan yër nii di ko xool mais mujj gi nag ñoom ku dugg rek nuyoo noonu sëñ bi la hakaza ku dugg rek nuyoo noonu sëñ bi la hakaza buñ koy xool doxin wi himma gi mu dox nga xam ne buy jug day jubali direct ci lu mu def li sëñ bi doon bind ci nax ñu naan wam si li ajli xaajatin du ixtiyaal fal ixtiyaalu jaalibun ila nakaal mooy booy jugee di dox na nga ku la gis ab murit dëgg boo gisee muy dox day dox ci himma maanaam yitte jee koy yóbbu muy dox boo ko laajee rek na la wax ne am na fu mu jëm waaye laaj foo jëm nga naan de man koy damay promené wu nii rek loolu ab murit du ko def de suñu da koo teree suñu fal ixtiyaalu jaalibun ila nakaal nee na aw ñaawteef li ci yóbbu doomu aadama mooy jug di dox te jëmoo fenn laa tadxakanna dahra min xayri ajab wala tamil laa tadxakanna dahra min xayri ajab la mu mottalee mbéy di mooy bul ree mukk ci loo xam ne jarul ree waaye bul jug di dox mukk ci lu dul arab bi maanaam bi duuni arab ci loo xam si amoo benn soxla waaye da ngaa jug ci taxawaalu comme ñun ñuy dëkk Thiès nga xam ne promenade des Thiès waa maanaam taxawaalukaay bi nga xam ne guddi day dem fekk fa nit koo xam ne gis ni koo xam si dara indiwu ko ne day amusé wu mooy day taxaw nii rek di kii am murit amul googu jot du def loolu foofu dana baax a tënk rek yam di ñaan suñu borom gërëm talaata ji barke Cheikh Ibra te may ñu jikko yu rafet yi ñu doon wax nga xam ne mooy adabul mardiya mooy makaarima axlaax suñu borom defal na ko lii nu tëlëj suñu bopp nga xam ne bëgg nañ ko waaye mun na ko suñu bopp yàlla nañ ko yàlla defal lii nga xam si nag laal ci toq bu toll nii rek day yàq ak ngëm di yàq ak taalibe yàlla na suñu borom jiyooloo na ak moom yàlla na rey sidit yi nga xam si mooy fippu moom sidit yi nga xam ne moom ñooy siditi zulmaani yi nga xam ne day xëcc ci doomu aadama jëmale ko ci ak mooy yàlla na suñu borom semmal leen lakk leen ak leer ban jeex tàkk sidit yi nga xam ne ñooy xëccu nag jëm ci taqwa ñoom maa ngi ñaan suñu borom yàlla na leen doole dundal ci barkeb Cheikh Ibrahima def ñu ay taalibe yi gën yi nga xam ne dañuy bëgg seen moroomu jullit rawat na seen moroomi taalibe duñu bañ itam benn mbindeef wala suñ ko bañee ngir dafa def rek dafa melowoo melokaanu yàlla bëggul fal tuhbibil mu'mini bil imaani wal tubghidil kufaari lil kufaari walaw ata ilayka bil jinaaya hada wa za bil maali sil kifaaya boo ko toppee moo gudd yàlla na suñu borom doole defal tawfeex